Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle le passé simple. Qui n'a bien les cours ou bien les vidéos en français. Aujourd'hui, on reprendra les cours ou bien les vidéos pour accomplir notre mission dans notre chaîne. Aujourd'hui, nous allons ce qu'on appelle le passé simple, nous allons le passé composé. Voilà le contenu, oui, le passé simple. Nous allons connaître des détails qui nous connaître. Voilà, allez-y. Le mode indicatif. On a 4 temps simples et on a 4 temps composés. On a temps simple, le présent, l'imparfait, le passé simple, le futur simple. Ouais, comme nous avons 4 temps composés, oui, le passé composé, le futur parfait, le passé antérieur, le futur antérieur. Voilà les temps. J'apprends l'ordre secret. Le passé simple. Donc, le passé simple est essentiellement le temps du récit de la narration. Il ne s'emploie pas à l'oral, seulement à l'écrit. Le passé simple, essentiellement, le temps du récit de la narration. Je vais vous dire oral, mais seulement à l'écrit. Qui écrit utilisé. Donc, les valeurs du passé simple, la formation du passé simple, kon cours bi dafa seetlu ko ci ñaari xaaj yooyu tey ñu concentré ci les valeurs du passé simple seulement bu ñëwaatee accomplir la vidéo ci par rapport à la formation du passé simple. Voilà, allez-y. Voilà les valeurs du passé simple bi nga xam ne moom lañu jël tey. Le passé simple est utilisé pour une action délimitée dans le passé. On sait quand elle commence et quand elle s'achève. Le passé simple dañ ko jëfandikoo ngir benn action ñu délimité ci passé ci biir passé wax nañ ko limité ci biir lu weesu woon boo xam ne daal xam nañ kañ lay commencé waaye xam nañ kañ lay jeex et temps simple. Action achevée. Action bu mat délimité dans le temps bu ñu limité ci biir temps. Le passé simple dina gën a leer ci les exemples. Mais le passé, le présent, le futur. Il régna pendant 20 ans. Exemple, dina mat ci biir 20 ans. Voilà mat na ci biir 20 ans. Il régna mooy passé simple. Mat na ci biir 20 ans. nga xam ni action bi dafa mat ba noppi passé simple kañ la mat ci biir temps délimité dans le temps ñu koy limité ci biir temps dafa loolu leer na. Le passé simple est utilisé pour une action unique par opposition à l'imparfait. Le passé simple dañu koy jëfandikoo ngir benn action donc ci opposition bu mu opposé ak imparfait maanaam bu mu contradictoire ak imparfait dañ koy utiliser. L'imparfait par exemple, chaque jour il prenait le prix ou bien il prenait le bus de 7h30 bis bu set doon jël bus 7h30 en lu wees loo xam te ne si ni da ka daan def di ko def chaque jour boobu imparfait ngay jëfandikoo moo tax il prenait le bus de 7h. Le passé simple mu ne hier il prit le bus de 8h. démb jël na bus 8h di démb kase la ko def démb dafa jël bus 8h kon da daan jël chaque jour bisu 7h mais démb bus 8h la jël loolu mooy passé simple kon ñoom ñaar dañoo opposé dañoo contradictoire dañoo safaanoo foofu waaw bi imparfait la bi de bi passé simple la doon parce que loo xam ne chaque jour la ko daan def imparfait ngay jëfandikoo boo koy nettali beneen loo xam ne démb la ko def nag moom passé simple ngay jëfandikoo ñu koy gis ci exemple. Voilà ba tey le passé simple exprime des actions successives. Le passé simple dañ koy day leeral
ay action yu toftaloo itam da koy exprimer. Le passé simple, le passé, le présent, le futur. Par exemple ci exprimer gi nga xam ne passé simple da koy exprimer ay action yu toftaloo mooy il déjeuna et prépara sa réunion. ndekki na préparé na réunion gis na ñaari verbe yu toftaloo yoo xam ni nga conjugué ci passé simple. kon passé simple exprimer na ay action yu toftaloo moom ndekki na passé simple déjeuna préparé na passé simple prépara gis na ñaari action yu toftaloo passé simple da koy exprimer. beneen exemple mooy il parla wax na se tue maanaam noppi na repris reprendre son discours wax na noppi na reprendre discours bi but une gorgée d'eau naan na kii ci ndox il remercia l'assemblée sant na l'assemblée kon action yu toftaloo yooyu yëpp passé simple di leen exprimer waaw passé simple day demee nii c'est comme ça ay action yu toftaloo comme ni ko gisee mu leer nañ. voilà ba tey ñu ngi ci les valeurs du passé simple il exprime un fait bref et soudain dans un décor au passé exprimé par l'imparfait. Passé simple day exprimer benn fait boo xam ni bu gàtt la boo xam bi mu amee ci mbetteel brusquement dafa am beneen xew-xew bu amaat waaye ci imparfait la amee dina leer ci exemple yi di action du premier plan lañ koy tuddee boobu xewaat ci diggante le passé simple, le passé, l'imparfait, le présent, le futur. Il se promenait dans la forêt. Lorsqu'un bruit attira son attention. doon na doxantu ci forêt bi nga xam ne benn bruit bi dafa xëcc benn attention bi mu doxee ci bruit bi ci la benn bi mu doxantu ci forêt bi la benn bruit bi daal di attirer attention benn bruit bi xëcc attention nga xam ni kon l'imparfait mooy il se promenait waaw boobu la doon def mu yàgg benn bruit bi daal di xew c'est que bruit attirant boobu passé simple la loolu passé simple day exprimer du mel noonu nee na ñu ko gisee ci exemple bi waaw il allait sortir quand le téléphone sonna ñu waaj a génn rek téléphone dafa sonné téléphone sonné fekk na mi waaj a génn la téléphone sonné nga xam ne il allait sortir quand le téléphone sonna boobu moom mooy passé simple bi waaw loolu mooy fait bref et soudain dans un décor au passé exprimé par l'imparfait nga xam ni il allait sortir quand le téléphone sonna boobu moom mooy action du premier plan bi il se promenait dans la forêt lorsqu'un bruit attira son attention ko moom mooy action du premier plan bi nen loolu passé simple day exprimer lu mel noonu jàpp naa ne c'est clair. waaw dañu ñaan yemoon foofu vidéo bu ñëwaat daal ñëw ci li nga xam ne moom mooy la formation du passé simple.